Sénégal benn affaire moo métti ci yéen lan moo tax tey jii tey ñi ñu jàpp ci politique détenu yi quoi lan moo tax kun ci bàyyi ngeen naan nouvelle bu neex fii benn nouvelle neexu fi kun fi jàpp dañ laa tooñ jàpp la kun fi bàyyi dañ laa war a bàyyi Cheikh Bara Ndiaye nag libéré nañ ko tegal ko ñetti condition bi ci njëkk mooy weer wu dee day dem jàkkaarloo ak monsieur le yoon ni ko wéy monsieur le yoon je suis là ñaareel bi mooy Cheikh Bara Ndiaye dootul génn réew mi fekk maanaam digganteem ak yoon sëy bin takk tasul dootul génn réew mi ñetteel bi nag mooy ñetteel bi mooy Cheikh Bara Ndiaye tere nañ ko mu wax ci dossier bi damaa xamul nag ban dossier la mais tere nañ ko mu wax ci dossier bi ñetteel bi non monsieur le procureur nag napp nga ñu de monsieur le procureur daa def yaa ngi am jàmm yow nag c'est que sama problème mooy man ma wax ak yow nii dafay xaw a tirs quoi monsieur le procureur ça va yaa ngi jàmm mais nag napp nga ñu de monsieur le procureur yow lan moo tax nga napp ñu da ñoo dugal ci ruq xanaa end nga ñu yóbbu ba koo jàpp bàyyi ko sénégalais yi zible naan wey bonne nouvelle fii ban bonne nouvelle moo fi am yow monsieur le procureur koo bàyyi da nga koo war a bàyyi koo jàppit da nga koo tooñ jàpp ko astafurlah koo jàpp da nga koo tooñ jàpp ko